déplacement dafa war a am ñu ñëw li nga waxoon rek day répété waat ki moom lépp du ñaan déedéet nee na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm abi président Samak nee na mu ngi lay félicité di félicité sa borom kër di félicité ñi nga xam ne di ndokkeel di félicité ñi nga xam ne ñenn ñi mbokk lañ ñenn ñi ay mbokk lañ yu direct da nga am ak relation boo xam ne macha allah yow papa yàlla moo def lii macha allah kontaan naa Laye Makhtar Laye Allassne ak Seydi yaayu Fatou Bintou lay doon yaayu Youssou officiel maa dafa ni ban numéro la ma numéro lan uno last first and last that's on period bro period xaaral Khadija ñëw kii ma félicitation yàlla na barkeel allahumma amin yàlla loo ragal yàlla bokk ci gis allahumma amin daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doobu yoon laa tonton Cheikh mu baax